jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement baax a baax jàkkaarloo ak am internet yu bàyyi xel site internet yi nga xamante ne mooy Actu People ak Tekima TV waaye dañuy delluwaat santati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax di wax jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ñaanal ñëpp ci safar gi nga xamante ne ci lañ nekk nii di waajal nag lu rëy muy màggal mooy sunu yitte màggal gi ñu ngi ci safar gi tamit di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine di waaj lan le 15 août ñu ànd ak Ouzin Production le 15 août nag ku ko dégg fête la 15 août am na ci ñoo xamante ne waaye ci la ñuy waajal ñii di dem ay baal ñii di dem rek waaye 15 août léegi dafa changé ndax boo xoolee ci biir safar gi lay tombé di wax ni gars yi bu kenn dem soirée nañ ko safar guddi gi bàyyi faar yi yéegal xii nii ñii sikar cant ko ay cant yu doy waar waaye nag combat ci biir combat bu neex combat xale combat coow combat amateur Papa Baldé bu jógee Pikine jug nee naa la ci taatu stade bi la dëkk bu jógee day dox ndànk bu ko neexee sax ànd ak ay supporteram dox ba biir arène nationale bu ko neexee laal oto bu ndaw xale yi topp ko asiko yi riir mi topp ko waaye muy dajeek balen bu ndaw dëkk fa li nga xamante ne mooy géejawaay di yaakaari géejawaay nekk xale tamit ñu jox ko Papa Baldé jël ko ñu def présentation bu neex fële arène nationale waaye 15 août nee naa la jour ji mooy 2 ñëw na ba pare Papa Baldé nañ ko laaj pare na fu mu toll ci wàccaay bi ak jour ji lañ la waajal ki nga xamante ne mooy balen bu ndaw ndax démb dem nañ open presse nga xamante ne mooy balen bu ndaw gis nañ ni waa géejawaay génnee waaye Pikine tey gii point de presse fii mel nii bu woote woon open presse fii dina taaru Ouzin nag ñu lay ñaan bis bi nga jëm nii nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin ndax yow jàmbaar ci biir jàmbaar nga ndax boo xoolee saison bi Ouzin tëgg nga ti 14 journée le 15 août bi mooy sa 14e journée yaa ngi promouvoir lamb yaa ngi promouvoir jeunesse bi lii ngay def nii créer emploi la ñu ngi lay ñaanal bu baax dañuy jox mbër mi bu nuyoo rek di nuyu nag ñi ma fi fekk ñëpp ayca Papa Baldé nuyu naa la soxna si matam maa ngi lay fay mbaa yaa ngi am taw feex bëgg naa la bu wér di nuyu sa karamaan onze billah bismillah jërëjëfati ku tedd gi ginnaaw sant yàlla julli seen sant samay ñaari waajur ñaanal sama sëriñ sëñ Adama Mbacké di ñaanal sëñ Atex Mbacké fee bu nekk yàlla na suuf seddu si kawam du nuyu Pikine gi yëpp bàyyi ma kenn kulukum du nuyu mafia boppu coor bi bàyyi ma kenn indien tout sagage bi mafia sagage bi waaw bàyyi ma kenn kakura waaw kamb ya bàyyi ma kenn indien waaw bi ñëpp nag asem bu ma dëkk maa ngi nuyu ñëpp Pikine Neuf bàyyi ma kenn waaw nuyu waa arobase gaa yëpp bàyyi ma kenn. Papa lu waral defoo open presse nga def point de presse. Point de presse sax dañoo beet man parce que tey laa ko yëg tey si suba si laa ko yëg waaw moo tax ñu def point de presse. non du question au calme sax non du au calme sax mais seega dañ ko guddee yëg mooy loolu teeluñu ko yëg presque tey lañ ko yëg moo tax mu demee nii waaw. wàccaay combat bi fan nga ci tool. ak combat bi dañ koy waajalee comme ñu koy waajalee yeneen combat yi. non loolu buñ paree woon duñ toog fii pare nañ leneen la ñuy xaar jour ba yàlla may ñu ndam incha allah si kaw bala ji. non mbër la comme yeneen mbër yi waaw mbër la comme yeneen mbër yi balañ moo loolu comme niñ ko waxee rek du Thiès balañ combat yi maam yëpp moo si gën a sedd. lu waral nga wax loolu. non dama fu wóor laa ko teg rek. mooy loolu su ma geesoo sama ginnaaw gis ku mel ne Ambroise gis ku mel ni Karbala waaw kon mooy loolu moo tax ma ne la balañ du Thiès. maanaam écurie Tefess gi am na bépp. bépp loo xalaat am na. kon balañ ci différence de taille bi dérangé wu la ci. non man dérangé wu ma man si noonu dérangé wu bàyyi ma ko sax xel. si. yow daal le 15 ngay xaar mu jot. waaw le 15 laa xaar ñu ngi def comme ni ñu doon ko defee waaw yàlla may ñu si ndam. ngay bëre kat di nga ko démb lu mu wax seetaan nga open presse wala seetaan nga. non xoolaguma ko sax ba tey ndax amoon sax temps bi. li tax seetaan nga. non dara amoon temps bi. maanaam yow jour ji daal ngay xaar. man jour ji laay xaar. mais est-ce que loolu wóor na ba ñu jàng sa adversaire fooram. non seetaan nga ko fooram lu mu mën ak lu mu mënewul. billaa wala yooyu sax bàyyi ma si xel comme gars yi la ñu toog di ko conseillé sax man mooy yooyu bàyyi ma si xel. kon yow consoo ko ci dara. non consoo ko ci dara. mais Papa Baldé est-ce que loolu wóor na. dama jàpp ne làmb la comme yeneen làmb yi waaw làmb la comme yeneen làmb yi. maanaam làmb yi fi jógee daal comme moom la. waaw comme moom la rek
lamb sa yi digganteeg Zarko ñu gis bëri bu gaaw bëri bu neex ndax mën nañoo xaar sa digganteeg Balla bëri bu neex bëri bu gaaw. waaw xam nga tey ji ñëw na nee na moom boo taxawee ma jël si la boo dayee ma daax ji loolu mu wax noonu yëpp naka assumé rek dëggal boppam. na ko dëggal. waaw kese loolu la ñuy xaar naka loolu rek la ñuy xaar. maanaam bu arbitre sifflé boo dawee mu dàq ji la boo taxee mu fekk si la. xam nga loolu la wax dafa ne moo dayee mu daax ji ma xëcc ma ne ma nii bu jour ba taxawee incha allah rabbi na taxaw dëggal boppam mu xam ne lépp dëgg la. ñu laajaat ko mu ne moom xale la te du yow yaa koy tiit moo la gën a nekk xale moo la ëpp doole moo la dàq xeex te moo la dàq doole. waaw xam nga loolu daa wax xalaatam moom loolu daa wax xalaatam la wax xalaatam la wax. ah kon yooyu dawul sa yaram. yooyu dawul sama yaram man yooyu baa ma ko sax xel. lu garaaw laa la. mais bu baax nee na da ngaa yaru ci làmb lan la. non loolu làmb moo laaj loolu rek mais làmb moo loolu mais xam nga su ma gisee. maanaam yaru nga nii ci biti mais biir géew gi kon yaru non biir géew moom mooy loolu dañuy géem. ah waaw biir géew moom dañuy géem bu loolu weesoo xam nga di bëggewaat gaa yëpp ku su mel. di nga bëgge gaa yi. di nga bëgge gaa yi di nga leen bëggee dañ ne la baleen mu ndaw a ngi ne démb mu yóbbu Dakar lan nga koy yóbbante mi ngi nii arbitre siffle génn sa diggante ak balañ xam nga lu ma koy dig mooy bu jour ba na taxaw dëggal boppam bu xeexee ma waajee ko bu bëree ma daan ko incha allahu rabi. arbitre siffle génn sa diggante ak moom nga ne ko. déggoo la arbitre wàccee loxoom rek nga. arbitre wàccee loxoom mu bëre ma daan ko mu xeex ma daan ko. ah déggoo loolu ñoo ko fa am nga daan ko mu xeex nga daan ko. ñoo ko fa am mu bëree ma dóor ko daal bu xeexee ma daan ko. nee na mooy borom ciseau bi lu mu fa fekk da koy dagg. loolu waxin la rek waa laaj dégg. nee na mooy borom ciseau bi de lu mu fa fekk da koy dagg. moom ciseau bi bu si tegee loxo damay jël 37 bi. maa borom 6000. garaaw laa kon borom. léegi xaaral borom séen bu si tegee loxoom laa la ma koy dagg du fa fekk dara. maanaam ciseau beeg loxo bi yëpp ngay boole. déggoo du fa fekk dara. loolu dina doy waar de. ñoo ko fa am. ci la kii xanaa doo xool doo xippi. ak Ouzin Production. waaw yàgg na ñoo ko fa am. ñoo ko fa am loolu moom. nga ne la ñoom. sa waay du Thiès na bàyyi dawee essence su jàmbur. barki Serigne Baba Mbacké. ko teguñu ko bët sax. ko day xaar ñun leen lañ séntu barki alxuraanul karim beneen bokkul si programme bi na bàyyi dawee essence su jàmbur. day xaar barki Serigne Baba Mbacké kii xool ko sax. bilaay wallaay taalaay su bëree dañ koy duma laa la wax. kon la kee. da kee ñoo ko fa am. lu mu la wax rek. barki Serigne Baba Mbacké. jàmbaar ji nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si maa ngi ciy jàmm bu baax a baax. non mën naa ko dindi sax ñu gën ñu gis ñun daw ñu lool dama ñëw ci li nga waxoon léegi rek pour revenir gisoo weññi kuub xeeñu la kii xale la yow dañoo fàttee kuus dañoo fàttee kuus de bu dee affaire xale rek ngay wax non kii moom ñun dañoo amul lu ñuy xalaat ci moom quoi c'est parce que moom li muy def bëgg na ko en plus tamit te ci li muy dox moom dëkkul feneen fi mu dëkk ñun heure bu ñu xëyee leen rek la ñuy gis ci moom te ñu ngi koy suivre quoi muy daw jàmbaar yeewu comprendre nga et puis xam na li ko war quoi te xam na li nekk ci ginnaawam mooy loolu moom dafa judd nii ba léegi sonde léegi tax te daa am loo xam te ne da ko war a jëli te loolu duñ ko mooy kenn comme ni ko ñeneen ñi soxlaa te moom tamit xam na lépp am mbër jàmm ci yow kii loolu dawul ci yaramam sax li ngay wax nii jarul sax nga koy wax ay waxu ay kii ak kii te sax waaye neexu mu tëddee boppam mbëru géejawaay balañ fii la fekk baax loolu la demee waaw jàmm rek après gaan moom xam na li mu war a def dem jëli ko rek indi ko waaw ñoo lay fay ñoo si jaam waaw waaw la ñuy laakatu wuñu le balañ du Thiès waaw balañ benn gulu la waaw balañ nga xam bu baax fii la jógee waaw am doole waaw lépp lu ci làmb ji moo koy def moom nee na kii bu mu def dara day xaar barki yàlla day xaar boo weego dina nekk xale moo kii fayagul kii xamul sax kii day namp ba léegi soo lay nampee chaque jour barki yàlla du fee balañ laa xam bu baax yow doo dara waa gàddaay yi ñëpp su leen jaabee rek da leen fobeere incha allah. waaw da koy géem ba géem ma fi waaw. ñëpp ngeen ne Papa Baldé lan yow. waaw mais su ko dërëm du si may nit su ko dóoree waa kër. ngeen lan yow. waaw bu mu war a woon. bu mu war a woon. ngeen lan yow kaay yow. kaay yow yow sa lamb bi réew waa kaay wayal ma kaay wayal ma. kay ana borom wayal yow kaay aw la. waay leen kaa ayu leen. laay xale yi ñemewuñu balañ yow. yow ñemewoo balañ. ñun ñëpp ay taxawel la. ñun fu ñu dëkk ragal dëkk fa de.
day digg ñànkatan bi sauce beurre bi. si digg ñànkatan bi sauce beeg beurre bi. day digg ñànkatan bi sauce beurre bi. dañuy digg ñànkatan bi. sauce beurre bi. sauce beurre def ko ci. kontaan naa ci yow. Turkindaa bi la ñuy dingi def ko curkindaa. Turkindaa bi la ñuy def ko curkindaa xale yi wax. saa yi billaay bu dëggalee boppam du màggale. du màggale hôpital lay màggale. roi bu dee lañ koy yóbbu. kii day saw kii ba ne nii maa doon fa lay taay da doon saw sànq. métti balaa mu laa saw. xale bu ndaw la. gisoo ko xanaa. billaay nekk ma fi bool. saa su ma ko dóoree bu dëggalee boppam moom du màggale. na ñëw nag raam nànk xam nga dem ñu daan ko mu dem ñibbi mais bu taxee di xeex noonu gëmoo mu màggale te daam sax nu muy dee sax du màggale. ak su xewee bu taxee dëgg ba dama koy buddi ba si kaw dóor suuf damul loxo bi ak loos. bu leen damul non du màggale. combat préparation pare na mobilisation fan nga ci toll lan ngay wax promoteur bi. ñun pare nañ ci bépp côté. pare nañ ci na dalal xelam Ouzin li ñu lay wax mooy xam nga la bu jour ba incha allah nañ ko def ni doon ko defee dara la sa xel nga toog xam nga yàlla may ñu ndam waaw nga jox ñu luñ ko am. kese loolu kese la balañ lu ma koy yóbbante mooy bu jour ba naa xam ne am na làmb ndaxte nee na man du ma Thiès. waaw nee na doo Thiès. en plus xam nga teg ci daf ma tooñ nag. waaw daf ma tooñ carrément kenn mësuma tooñ mais moom daf ma tooñ. ban tooñ la la tooñ. ndaxte war ma ñëw indi sama oto ak lu mu bon xam nga mu ñëw gaan bu dul dara sax xam nga xam na nu mu demee mooy loolu gaan du yoon de xam nga daf ma tooñ loolu moom duñ ci for benn mbër. mais du yoon daf ma tooñ xaalis. mais daf ma tooñ nag mais loolu mu si dagg yaramam gaan du feem te loolu du yoon mooy lool waaw lépp nag grand la quoi ñoo ne xam nga loolu CNG may mooy loolu doxeel loolu ndaxte mooy loolu amul luñ si wax ju bëri mais bu loolu weesoo nag ñooy jël loxo bi nuyoo bi di ko teg si yoonu Pikine Dakar ndaxte suñu grand bu baax la xam nga waaw moom dañoo yaatal si lépp nag di jox ko cër geeg lépp di si woo xam nga jabar ji moo ñu toggal añu neex waaw mëti ku si mel ni mëti waaw borom ceeb yi saf yi wax dëgg yàlla dañuy toggal ceeb yi neex da siy jàpp bu baax waaw maa ngi jël nuyoo bi nag di ko teg si loxo mu teg ko si bépp jigéen bu fa nekk di nuyu sama fan si club bi waaw dañuy sonn nag lépp ñoom la billaahi wallaahi dañuy sonn trop trop waaw loolu weesoo maa ngi si nuyu sama grand yi. benn joole kii taxu ñëw jóg walaay seen duñ ko woon sax affaire yi day marfal ak alxuraanu karim na yem kontaan nañ la. baara jaajëf pare nga yow. waaw man de amul lu may wax xam nga leneen lu ma si wax mooy grand hommage moom moo may linjaa di ma yóbbu si Sanjay waaw moom kenn moom quoi naan ma dee si def code nag mais bala naa la wax dara de code bi nga nekk Pikine Dakar mu def ko si code boobu man maa koy décoté Pikine du ko décoté waaw Pikine Dakar du ko décoté. non Pikine du ko décoté man maa koy décoté. kon le 15. incha allah jour yi mu yàggatul. le 15 ñoo ko fa am. le 15. ñoo ko fa am. le 15. allez le 15. ñoo ko am. le 15. 20h pile rendez-vous. ñoo ko fa am. le 15. ñoo ko fa am. le 15. ñoo ko fa am. le 15. ñoo ko fa am. ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp kon ñu leen jox rendez-vous rek le 15 incha allah Ouzin Production si diggante Papa Balde Junior ak ki nga xamante ne mooy balañ bu ndaw bi diggante Géejawaay ak Pikine la rek chaque fois dil bi la rek chaque fois dil bi la rek.